cili nang cili cili nang cili wami Allah sana cili nang cili nang Allah sana Allah leket bi bo gise min ko binde ci suuf mu ci binde ak ben xawaati di ci biir tamit ben xawaati lañ ci binde ci biir ci ben xawaati lañ ci binde ci suuf tamit ben xawaati lañ ci binde ne ci biir ki bi ay sunguf ñoo xam ne dafa am loo xam ne loolu te day ab càngal la càngal bi dafa ànd la càtt ak lemmiñ mu ànd la ubbeeku mooy bayer waaw loolu la ànd dëkk bi pour ubbeeku la ak bayer dafa ànd la càtt ak lemmiñ di bàngoo ak puseau bi bu ngeen gis ñu ngi ko samp ci biir boobu mooy aar mooy aar lu nekk ci biir la kenn bi di oo min deer kooko ñoom naa woon dañ ci bi def loo xam ne ba mu ba kii bi xaw a nëpp waaw léegi nag suy soo ko kii affaire chat la day dalay def chat ba pare mu ubbi la waaw chat ak ubbi lekk bi loolu lay një loolu mooy njëriñam waaw lekk bi ku bëgg ubbeeku te yàlla mu sol ko si chat ak lan suñ ko ci defee ay càndak incha allah soo ko yàlla xam dana ko mu jël ci chat may ko ay xewal ba yu bëri macha allah waaw loolu du xam bi mooy jaaba kon ñun mooy ni lépp liggéey bu mu mënut a def su ma ko defee ba pare moom da ci ñëw waaw ab kii la mooy ab liquide rek bu fi nekk moom su ma liggéeyee ba pare bind naa ci alluwu la di jaka alluwu la jaka alluwu jaka la suñ fi bindee ba pare jël kii bi di fomp ci kii bi la ñuy jël ñu def ci jël liquide bi nekk bi fii ñu fompee ko ñu fompee ko mooy jaab lépp bépp liggéey bu ñu def ci kii bi moom daal mooy mujjee moom mooy kii bi daal mooy gaawal mbir yi daal waaw ok waaw comme yi ngeen gis fii ci dañ leen bind ci kanam ak ci gannaaw comme fees waaw lii tamit ay kii ubbeeku la beneen façon bay rek ubbeeku sa yaram tëju ñu la koy tëjjil ngay gind yokk ngay gind yokk waaw am na façon nag bii am na boo xam ne dañ koy ow la bu mu ow suñ ko ow la bu mu ow ñu bind si ñu ow la bu mu ow fekkee nag bu gis naaj si biir néeg bi rek dafay def ko xam ne xeer rek lay gis ñu ow la bu mu ow après ñu dëpp ko ñu dëpp ko bu mu nekk kii nii woon cond bu mu won baa mu woon cond léegi nag moom dañ ci ay càngat lañ koy def waaw am na beneen façon nag boobu nag beneen bu garaaw la boobu tamit dañ ci bind dañ ci bindee ci kanam ak ci gannaaw bu mu mat ay téeméer xob lay doon ay téeméer lay doon boobu dañ koy baxal boobu suñ koy baxal nag dafa am ay kii yu sembiñ mooy weñ buy nekk si kii yu sembiñ lu ñu goree li loolu lañ ci baxlaale loolu suñ ko defee loolu da lay dindil day tijji sa yaram ubbi la bunt yëpp ubbi la bunt yëpp te nga dinga am ba boo xam ne macha allah da lay dindil cat tamit mu ci nuñ gën di wax ci yow ci ngay gën a yokkee ndaxte bàyyile su jàppee yow da ngay soxla ñi wax ci yow même soo nekkee da ngay créer ay problème wala nga jëf bëri ay dugub pour bàyyile bi gën a yokk waaw bàyyile bu baax cat du la jàpp waaw cat di lay yokk lay yokk bii tamit loolu mooy njëriñam sung fii waaw bii nii kii nii la wane ko bàyyile bi timit bàyyile la waaw di bayre la nag dañu wute bu ne am na xam nga bayre dafa am ay kii nii am na ñoo xam ne ni ay garab yoo xam ne ni boobu dañu garab yu am dëf la mooy yuy jam ne waaw am yoo xam tamit amuñ ay kii nii daal dañoo nooy wane lekk nga la jiyee waaw yooyu tamit seen bayre nit ku ne am na benn bàyyi bu mu soxla kii garab bii lii laa lay jox keneen kii benn garab bu am dëkk am ñoo xam ne ni bu ñu garab am bu am dëkk soo leen ko def
soleen ko sangé rek de len di yakal wala de len di gëna waccé waaw non la fa démé gaab yi nak do ñew rek dindi da ngay am dafa am guddi bo fay dem dafa am nokay dindé ak nokay dindé ak loy def loy wax so ñewé di wax ak gaab yi waaw lool amna benen bi ki bi nak bi bokki wa bi jatt mi lañ koy wax ko bokki wa bi jatt mi bokki wa bi jatt mi bobu garab bobu bayr bu mag la mais tamit ki nguur la ci nguur la gëna jëm moy ngay nga nek ci place nga bëgg nga bëgg yokuté ko bëgg jogé fofu nga dem ci kaw bobu ñu koy liggéey loolu amna leneen nak tamit ñu koy bolé waaw ngay ñu wax ay worol baajo moy ki bubu jaan bobu jaan loko soko deppé fam lo koy bolé ci garab bi ni bobu de ça dépend ci nim ko dindé am nokay défé dañ koy de yéglo nit ki am nokay défé day waccélo nit ki wa am nokay défé féké bëgg nga dindi nit ki ci place mu sonal la mu ki la fat la ko bëgg ko dindi ci place fu mu nek am noy def soko défé dañ koy waccé am noy def féké dañ ko bëgg yégal nak am noy def soko défé dañ koy yégal wa ba lolu ay ki xout la ay secret yu ci bir la waaw te bi no waaw khawatim yi ñu fi li ay yollere waaw yollere moy la moy legui nga ngay yotu dara xamna ni wala ngay bëgg wayasé dem dëkk bi ni nga bëgg ñi yobul la fa lolu dafa am luñu def ñu bénéficier to suñu fa ci biir ni ci biir ki yi dañ ci bénn sa tour ñu su bindé wala ñu bënd ci tour dëkk bu ñu bëgg dem di defal la ko ci bobu yoller la ala ko laali dem fay dem wala ngay jang nga bëgg dem nga bëgg ngay tan fu nga bëgg dem moy université yi fo ci tan ñi defal la ci defal la ko yoller wa lolu yoller la waaw da dafa bari ay secret leneen bi tamit mën na doon ay fiu xaaliss wala alal fiddatu moy ni ay yo xamni lolu soko defé amay di xaaliss da lay jox xaaliss legui am lo xamni da lay jox xaaliss legui am lo xamni tamit so defé zikri yow aaj bo xolo soko ci defé ci biir soko defé ci biir so ima defal ko ci biir yalla da ci defal ndam dang koy am waaw moy xaliss moy alal moy jigen wala moy leneen la xamne so soxla dal soxla nga goor ko so ko ci defay nga ki dang koy am leneen tamit wala nga am nit ko xamne ni da ngeen nekkon ngeen tass mu dem baye la nga bëgg mu ñëwaat legi tamit am lu ñu def ci biir lañu am na yeneen xawaatami ci biir lañ koy def dafa am nokay defé doko defé suñ ko ko defé dañ koy nopp moy dañ koy ki indiwat wa lool tamit am amna yenen façon ci sungu fi tan bobu yoy xamne dañ koy suro xamne dañ koy suro nga yene dafa am ci yo xamne dañ koy suro day xacc nit wa day xacc nit fekke def am place bu ngay liggéey ni fu ngay liggéey fi fa bëgg ay nit di la wuy fi moy même soudé comme ak séri puis am ko bëgg nit dal soko défé dañ koy sou dafa am lokay bolé soko sou rek ma sha Allah dañuy ñëw waaw lool tan amna yenen ki sax ñu fi nek yoyu xamna pour ay balébé ñeneen di xam balé moy féké yaang tedd guddi ñu init ñu ñëw ci yow ak ay rabbu Allah ñu ñëw ci yow ko suñu sonu la dafa am ñen garab suñu dafa joxe soko sou rek tan Yalla dañ ci défa ci do waaw amna ay jatt yo xamne soko defé jatt yo xamne fofu ci yaño wala fo xamne nga dem fo nga bëgg fa am kaddu wala nga bëgg ku téggi sa kaddu am lu ko dal ay amna ay jatt yo xamne ma sha Allah dañ ci gëraw waaw ay jatt musulay tamit amna am jatt def fu bayre jatt fat nit yi wala jatt ma sha Allah jatt mo bari na façon jatt benn tamit noy jatte suuf bi na ngay jatte ak ki yoy tamit bari ay jatte façon jatte
Allah reeni leebi leebi ndeen nguru nguru ndeen teew teew reeni ɓiyal ɓiyal reeni mboho Allah reeni mboho boobu mooy